أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu ngeen mën nekk ci àdduna bi dañu suivre à travers Senweb TV rajo Daara Touba Zingonia ñëwaat nañ yéen di leen wax li nga xam ne ni moo fi ruusale ci xibaar yi. kon ayu bés bi li nga xam ne ni moo fi gën a fës ci xibaar yi mooy cant gi nga xam ne ni Serigne Moustapha Fall Abdou Chakour doon na ko amal fii ci Daara Touba Zingonia bu dëppoo woon ak samedi 10 février 2024. kon dañ leen di won li nga xam ne ni suñu ndaw yi taataan nañ ko ci bés bu màgg boobu ñu won leen ko. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dañuy desandi ak yéen ci bésu sëñ Moussa Fall Abdou Chakour boobu dañ xamal ne bés bi nag tudde woon nañ ko kilifa yu mag a mag ci yoonu murit bokk na ci ki nga xam ne ni mooy Serigne Massamba Diop Sam te sëñ Sam Diop teewal ko fa ki nga xam ne ni mooy Serigne Aliou Touré ki nga xam ne ni Serigne Khadim Touré di imam Daara Touba Zingonia teewaloon ko fa ak waa kër maam Cheikh Issa Diène ki nga xam ne ni Baye Sidi Fall moom mooy fa teewaloon. kon ñooñu la sëriñ bi dippe woon li nga xam ne ni mooy cant gi mu doon defal sëriñ Abdou Chakour waaye mu mel ni it bés bi mbooleem kilifa yu baree bari ahlu Mbàkke ahlu Mbusoobe ahlu Faaleen teewoon nañ fa bokk na ci sëriñ Aliou Fall moom sëriñ Abdou Chakour di kilifa ci sëriñ Moustapha Abdou Chakour bokk na ci tamit sëriñ Cheikhouna Mbàkke bu Touba Mina bokk na ci tamit kilifa yi fa teew sëriñ Abdou Mbàkke teewoon na fa sëriñ Khalifa Fall moom sëriñ Moustapha Fall moom Mame Cheikh Fall ba tey bokk na ci kilifa yi fa teewoon ki nga xam ne nii mooy sëriñ Soyibu Fall bokk na ci ki nga xam ne nii mooy sëriñ Fallou Bousso ak ki nga xam ne nii mooy sëriñ Fallou Fall Mbawor kon mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ni ngeen ko gisee mboolem kilifa diine yi nga xam ne nii bés bi fekkoon na leen ci réew mi dagg nañu seen yitte ñoo fekk si ki nga xam ne nii mooy sëriñ Moustapha Fall Abdou Chakour ci bés bi nga xam ne doon na ko amal fii ci Daara Touba Zingonia mag ndaw góor jigéen mboolem Baye Fall yi mboolem kuréelkat yi mboolem taalibe yi Baye Fall yi nga xam ne ñu ngi woon ci gox bi wuyu si woon nañu sëriñ bi jógee fu ci ne ci biir Italie fii ba Torino ak ba Milan ak mboolem gox yi nga xam ne ñu wër dëkk bi kon dañuy woyande ak yéen ci benn xibaar bi nga xam ne ni moom lañ bëgg a yeggee muy information bi nga xam ne ni waa Touba ca kanam ñu leen ko yëgal li nga xam ne mooy seen assemblée générale bi ñu fas yéene amal samedi 27 février 2024 ca Touba Parma Touba ca kanam nag ku ko wax xam ne mbooloo la moo xam ne nii lépp luy jëmale Touba ca kanam lépp luñ fay waxtaane it Touba rek lañ fay waxtaane ak lu koy jëmale ca kanam dañoo fas yéene faram fàcc waxtaane bés bi nga xam ne nii mooy li ñu dajale ci at mi ak lépp loo xam ne moom lañ liggéey ci at mi moom la ñu bëgg a waxtaane ak li nga xam ne nii moo nekk seen kanam kon ñu ngi leen ci woo képp koo xam ne dangay safoo Touba bokk ci Touba ca kanam seen membre yëpp ak mboolem coordinateur de zone yi ñu leen yëgal bés boobu incha allah rabbi ca Parma lay amee le 27 février 2024 de bokk assemblée générale waa Touba ca kanam beneen xibaar bi nga xam ne nii moom lañuy ndar képpe li nga xam ne nii mooy ayu bisu xibaar yi mooy ba tey waa kër Cheikh Issa Diène rawatina waa kër Serigne Bara Diène ñaan gi nga xam ne nii dañ koy amalal Serigne Bara Diène ak mu jot fii ci Daara Touba Zingonia dinañ ko amal ci siège ASUSB bi ci suuf incha allah rabbi mu nar a dëppoog samedi 24 février 2024 24 février 2024 boobu waa kër Cheikh Issa Diène dinañ ci ñaanal nga xam ne ni mooy sëñ Bara Diène fii ci ASUSB bi kon ñu ngi ci woo mboolem taalibe yi BGN bi ci des mooy le 24 février ba léegi day dëppoo samedi bi mujj ci weer wi ku ne xam na ne Daara Touba Zingonia bésu daayira bi ñuy amal samedi bu mujj ci weer wi saa su ne ren dina dëppoo wala weer wi dina dëppoo ak le 24 février incha allahu rabbi
kon ñu ngi ci woo mboolem membre daayira Touba Zingonia wala mboolem ñi safoo wala di fréquenté daara ji bés boobu mooy doon bésu daayira bi kon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fu ngeen mën nekk ñu suivre seen web TV rajo daara Touba Zingonia lii mooy xibaar yi nga xam ne ni moo gën a fës ci ayu bés bi ci daara Touba Zingonia ak li ko wër kon képp koo xam ne ni am nga yéene ñu couvrir la bés yi ngay am wala ñu yaatal la say xibaar mën ngeen a jokkoo ak sëñ Mame Gor Kane bi nga xam ne ni mooy jëwriñu audiovisuel rajo daara Touba Zingonia ci numéro yooyu ngeen gis ci bas écran bi kon foofu la ñuy ndar keppe xibaar yi leen jox di daje benn ayu bés incha allah rabbi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala